asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar tey maa ngi kër ndaanaan bi kër champion muy ñàkk jëriñu mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy kéwél yàlla may ko ndam yàlla xañ ki nga xamante ne mooy kéwél nee naa leen lépp làmb la te ku bëriwul doo daanu may félicité ñàkk di encouragé ki nga xamante ne mooy kéwél ñàkk maa ngi lay nuyu di la ziar di la félicité. waaw Pël bu rafet man tamit maa ngi lay fay aussi di kontaan sa teewaay. waaw aussi tamit di la wax merci man tamit maa ngi encouragé kéwél di wax làmb noonu la parce que làmb moom ñett yi mooy dugg muy match nul victoire défaite. xëy na tey suñu borom loolu la namm ci moom mu doon loo xam si tamit xam nga mu doon lu ko jig waaw mu ubbil buntu làmbam daal mooy loolu. macha allah balaa ñëw si sa combat ak ki nga xamante ne mooy kéwél damay ñëw ci passé man noonu laay def après ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy combat sa diggante ak kéwél tey. ñu ñëw tuuti ci carrière bi ndax day baaxoo buñ toogee ndaanaan mu ñuy wax mooy kan tey carrière ñàkk jëriñu boo ma doon wax sa carrière lan nga may wax ak palmarès bi ñaata combat la ñàkk jëriñu am. waaw tey moo doon 21 combat ñàkk jëriñu ñaata victoire waaw tey 15 victoire la am tey jii. 5 défaites benn combat bu avorté. kon 21 noonu. sans verdict. sans verdict waaw mooy boo xam ci dafa avorté quoi mujjul am. mooy sans verdict bi rek. voilà noonu la demee nag. macha allah téléphone yi ngeen baalal ñu ñàkk tey mun nañ ne ci Laye Pythagore nga mujjee nga am fa victoire sa diggante ak Laye Pythagore nga ñëw indi sañ-sañ nga ñëw indi bëre nga daan ko nga jógee foofu ñu jox la Aliou Seye 2 combat bi toj coow li bëri sa diggante ak Laye Pythagore sañ-sañ bi nga ko indi. waaw mooy app bi jot na quoi boo gisee loolu lépp mooy tey ñaar ñooñu ñëpp xëy na am na lu ñu def ci làmb. ñu boole ma nag ma ak ñoom. ma daan ci Laye Pythagore tey Aliou Seye bi ñëpp gis ni mu demee. ñëpp gis nañ ni mu demee ñëpp gis nañ ni mu demee. ni mu demee kenn du ko wax. non loolu noo xam nga ni mu demee moom du ma si bëgg a di jaar waaye tey nag xam nga. loolu moo waral lii. lamb jooju ñëpp gis nañ ni mu demee. ñëpp gis nañ ni mu demee. ban défaite moo la gën a métti ci sa carrière boo yaakaaroon ne tey ngay am ndam jour boobu nga ñëw ñàkk ko. waaw bépp défaite moo métti woon dëñ na tey quoi amatuma défaite moo métti parce que li tax mooy. sama làmb tey gëm naa ne defet yooyu yëpp jàll na. denc na ko nëbb na leen waaw parce que ku xool tey si ñeenti at yi ma jógee nii di nga xam ne ñàkk jëriñ am na fu mu teg bëtam. te tey li topp sama ginnaaw tax na tamit ma gën a xamaat sama bopp tey boo gisee ni ma bëri nga xam ne bëri mag. bëri mag nga bëri mag laa bëri tey. bëri mooy tey ray ma waaye dama lay daan. waaw gis nañ nga ne tey bakkan bi nga ci teg. waaw teg jeexal da ngaa tegoon jeexal. damaa teg jeexal. ñi ma àndal teg jeexal. mais ñàkk saa boo ñëw stade dañuy gis nga bit bën diw sa bët yi man loolu dama koo xaw a ragal lan la. waaw loolu de wax dëgg yàlla su ma la xëy dëgg sax yaa xarit maa ngi lay nuyu à passage ci action boobu mooy loolu. lii dañ may jox rek. tegtal la rek instant daf ko rek ma ñëw toj làmb ji mooy loolu. nga ñëw toj ko ma gis la tamit bi ngay tuus nga yëngal na tey dinañ xam ne da nga am doole. waaw doole ji saal la wala doole géej la wala doole suuf la doole fan la. lépp boo gis sax bëri na ñu ma interview woon kenn rek moo si am def naa Siteu moom rek moo si am samay kii waaye si ay saal laa leen naxee parce que bëgg moon ñu xam li ma yor. waaw parce que il est temps. Siteu moo yor gaay. waaw Siteu rek moo si yor gaay yi. Siteu waaye ñu des ñëpp ay saal musculation laa mbër bu yàqu la Siteu mbër bu yàqu waaw waaye boo xoolee man du musculation yaram bi xam nga. waaw daa daw laa mujj dem di reporter. yow nga nekk ndaanaan macha allah bëreeg nag ay ndaanaan wax dëgg neex yàlla mais ñu gis ne carrière bi dafa xaw a retard problème encadrement la problème mu staff la wala ndax ku bëreeg Laye Pythagore bëreeg Pape Mbaye tey su may lim fii laay fanaan nga bëreeg ay ndaanaan tey nga ñëw jógee ci Laye Pythagore waroon a yëg ci kaw nga delluwaat jël kéwél lan moo tax nga jël kéwél. waaw boo gisee ma jël kéwél mooy ñi ma yor dañ ma xam nga tey Pël bu ñu waxantee dëgg tey nekk ci làmb xale yi yaakaar ci yow. di supporter yow nga yaakaar ci làmb bëgg làmb loolu. boo toogee di ciblé ay adversaire fi ngay fanaan fi ngay toog waaye nag yàlla bu la dimbalee nga bëre daan ku mel ni kéwél wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen suñ borom mën na la dimbal nga egg fi muy dem moo tax ma la app bi jot na fu mu toll nii kenn dootu wax ñàkk yéen nii wala naa. parce que damaa retourné jël koo xam ne 5 ans la ma laaj. moom kéwél. waaw 5 ans la ma laaj. 5 ans 5 ans moo wëlbatee. maanaam lim doon laaj dafa diis ci moom baax trop non. Pël bu rafet ku ma xool sama image nii yaa ngi ci erreur. waaw macha allah tey nag dañuy ñëw si sa diggante ak kéwél ngeen ñëw dongali nekk ci stade bi ambiance def lu leen saf. ndax tey yëngal ngeen macha allah mais bi arbitre sifflé yéen ñaar lan ngeen bëri loo bëreex moom. waaw li ma bëreeg moom mooy dama ko may confiance rek. dama ko may confiance parce que gars yi nee nañ bu xel mi dalee doo ko daan. waaye man gëm naa tey pour ma daan ko xel mi foog mu dal parce que am na mbër nu muy mel liggéey tamit xam nga.
ànd ak ay mbokkam préparé daa am mbër yoo xam ne noonu nga leen naxe kéwél tey dañu ñëw ma may confiance mu dóor yi métti ma nangu ko nag pour mu naagu ci loolu li ma bëgg ma am ko ko den woon tànk yi la may jox waaw tànk yi mais nag gars yi tamit dañuy faral di wax naan ñàkk jëriñu xeexam bënnul xeexam dafa des est-ce que nekkul ci loolu la basé wu ba tax mu ne tey bu dóor yi bu continuer mun na dóor mu daanu mun na am wala leneen lii ñu doolante tey écurie bi la njëkkee damaa jox sama kanam ñu dóor ma ba sama kanam yëpp neewi pour ma wala ni ñu ko gën a diis loxo préparé naa loolu waaye man la bukki timis laa ku ma dàq sa gétt bu nelaw pël bu defee li ma gën a mën a sax bëreegu ma ko li may bëri nii ay fartaatu la nii rek dafa gën a yomb rek xam loolu da nga koy denc waaw xam nga song bi dafa gën a yomb des fois nga day ñoo xam si boo la may confiance dañ lay jox ndigg wala tàng libéré wax dëgg yàlla duñ ma topp nag may nekk bi ma demee la ma sa entraîneur am lu ma wax ne ma nii ak nii ak nii waaw mais dañoo gis bi muy xeex jéemoo dóor boobu yow yaa ngi jeexee wi tànk yi rek nga gis gisoo leen nga dem ardo ngeen dem naani ji ndox ku nekk dem say mbokk ñu conseil waat leen mais bi nga ñëwee da nga ne lamb ji day jeex nga ñëw jeexal lamb ji xam boo gisee loolu mooy say mbokk nuñ la dee waaw dama waxtaan ak garaam rek mu am lu ma wax waaye moom boo gisee dóori muy dóor yëpp kéwél day wàcc di jug c'est-à-dire sama tànk rek la soxla te waxambaane xaju si tànk même bu ma ko mënee dama ko dul jox kenn parce que man xam naa ne ku ma jox sa tànk perte kon dama jox kenn sama tànk moo na mu dóor ma moo ma gënal tey mu jàpp sama tànk su jàppoon sa tànk billaahi ñu gis lu garaaw waaye dama ko dul xaar dangaa ñëw daal pour lijjanti sa ndam li ma daa ñëw di xeex man ma ñëw bëre parce que li topp sama ginnaaw tey jii dama toog fii démb ma ne gars yi tey ngeen gis bëre mag dëgg c'est-à-dire maa ngi wax ak ñoom ne bis bi rëy gii mu rëy ak fi mu war a jëm tey ak drapeau Macky Sall la ko kubu Macky Sall beeg Marème Faye Sall xam nga loolu benn affaire la quoi. fii ngay jaaree Mbadou sa bambanaat ah fii ngay jaaree sa bambanaat ñàkk fii ngay jaaree sa bambanaat. waaw parce que app bi jot na. waaw app bi jot na xam nga moo dégg ma la app bi jot na mooy tey bu ñu dee wax ñàkk jariñ du mobiliser. tey stade yoo gis na nu mu demee. daaw ma fecc bii dañ maa forcé ma fecc mun naa fecc. parce que ku la simba gaynde di def yooyu noonu foofu xale yooyu fecc jaaxal la. waaye damaa tàng goo xam ne pour ma fecc. waaye tey damaa ñëw ne li may fecc di moom laay bëri di yëngal stade bi. mais ñoom bi ma leen laajee dañ ma ne yow waa xaabar boobu njaflax bi loolu nga am ci làmb ji amoo ci leneen mais ñëw da nga ñëw changé teg beneen stratégie. luñ foogul woon nga ñuy leen quoi. léegi boo seetloo combat bi mu jeex. xeex bi ma xeex foofu baaxul parce que bëgg naa mu naagu pour sànni ma góos ma daw takk ndigg ba. xam nga ne baaxul. maa ko tey maa ko jox confiance maa daw dóor pour mu forcer ma. am micro bi. waaw bi mu forcer nag si laa daw jàpp tàng bi xar moom neex ma. kott muy mbot ma sànni parce que. da nga am doole. waaw wax dëgg da ngaa liggéey. trop. léegi ñàkk pare na ci Kewel ñàkk fan la jëm wala supporter yi wax wala sa xarit yi wax wala say doomu day wax. waaw yow de xool na leen bëtu wax leen. yow nee nañ Lac Rose. ñii ne Yékini Junior. yow koo interview moom mu kontaan parce que ci làmb nga nekk quoi. maanaam yow yaa ngi ci làmb quoi yow moom kenn du la wax bon TV nga nekk xam nga nu mu demee. maanaam tey bëgguma di laaj kenn ñu yegg ne xam nga. mais sa gars yi nee nañ Yékini Junior ak kan. am na ci droit. ama neex. ak kan ak kan. guy gi man meen. dëgg la am ngeen ci plein droit. pël daal bëri na ñu nekk ci kaw. 16 combats lañ am 13 victoires 3 défaites man maa ngi ci 21 combats. nee naa tey li ñuy mobiliser li génn fii tey. wan na boobu du ma toog fii naan nii ñu naan non ñàkk dafa am mystique damaa jekk du ma ko def. promoteur bi tëggoon la. ngeen amoon jafe-jafe. mu ñëw tëggaat la. lan la. ñàkk mooy doomu dëkk bi mos doole ngi nii. waaw mos doole. ku la fase. mos doole. ku la fase dalay baaree. moo billaay boo gisee promoteur yi ñëw ñu ngi naan boo paree ma signé la ma leen promoteur. ndànk. waaw wat seeso. tempo waaw yaa ngi xam. ginnaaw bi ngeen jàmmaarloo waxante nga ne dalaa laaj 4 ans. yàlla jeexal ko tey contrat bi jeex na. tak yéen ñaar remplir ngeen lan nga koy wax bi lépp jeexee. waaw moom na joobaa rek moom mbëru dëkk la mbëru gox la parce que li tax mooy Bawol. football bokk na ci yaakaar yi. parce que ñu fa nekkoon ñu bëri xam nga ñu ngi ci yeneen bu dul tafaatin moom fa la nekk. nga këpp yelwaan. waaw xam nga waaw non moom mu xamoon damay këpp yelwaan parce que sama yoon gii. kenn du la ko yàq. waaw te nee naa la diggante Kewel ak gaynde moom wax dëgg yàlla soble rek fa am place. ak ñoom Matar ak Marina. wax dëgg yàlla. yoo xam nu mu demee kenn du la wax. man lu ma ji doy na waaw. nee naa la man damaa bëri bayre man amateur su ma dugg see mu neex su ma fecc. dañ laa bëgg waaw gis nga. parce que daw ma benn rapporteur daw ma kenn yow mii boo ñëwoon interview man mooy loolu. dëgg la. parce que amu problème ba parce que pour man tey fi ma egg dëgg la sama jàmbaar mi ngi ci waaye nag ñoom am nañ ci rôle. d'accord léegi ñu ñëw ci mbapat bi.
mbapat bi bàyyi nga ko wala da ngay kuut. déedéet bàyyi ma de yow xam nga ni ma ne am nga fa mu fekk. bàyyi ma de Gambie la Gambie. damaa préparé at bi pour lépp wax dëgg yàlla. Fass Ndiaga Coy. waaw yow xam nga Fass Ndiaga Coy lañ daje. dama ñëwaat de. Fass Ndiaga Coy lañ daje ca mbapat ma. wax dëgg yàlla at bi laa préparé. waaw. waaw maa ngi lay jaajëfal kon di la kontaane sa mbokk yee ko wax nee nañ Yékini Junior Lac Rose ama neex. ñooñu ngeen déclaré. guy gi. ak guy gi guy gi daa am combat moog rëg la daa na ci contrat. daal xam nga nu mu demee. sa gars yi lu ñu wax loolu nga wax d'accord nga waxaat rek nii waaye li may waxaat rek mooy sant ak lu caaro yi gépp wax dëgg yàlla. waaw non di nga leen sant sooy tëj. waaw di nga leen tëj kon loo bëgg ma di nga leen sant loo bëgg ma wax ko yow. li ma bëgg nga wax ko. mooy dama lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV di la jaajëfal di la kontaane di la félicité waat encore une fois ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi. waaw di kontaan ci ñi nga àndal ak yow tamit parce que li yomb la assaat ak li nga fa daj ñëwaat tamit fii ak li nga fi daj. gis nga ni mu demee tey dëkk bi gis nga ni mu demee. lii su ma nee mus na am damay wax lu ma neex tey li fi nekk nii yaa ko fekk yaa ko teg sa bët. waaw gis naa lépp. kon nag tey jot na il est temps. lamb daa dee ki ñàkk. torop si ñàkk jariñu ay baal leen màq de mënut a ñàkk kon foog nga jël ko si bayre bi la quoi. loolu laa leen waaw macha allah. continué. noonu la demee nag sama waay maa ngi kontaan ci yéen di kontaan si axlu caaro yi képp ku jug nag ñëw fii ak fa nga toog ak fa nga mun nekk di bëggee ñàkk jariñ ñu ngi lay bëggee muy diaspora beeg xam nga ñëw xam nga. tey waa Ngaye dañ cee jàpp waa mi ngi noonu waaw xam nga waa Marine ba xam na li ma demee mooy loolu. waa groupe arène nationale bi nag maa ngi koy teg ci Mignane ak Thier parce que tey moo doxal ñëpp igir Thiaré mbooloo du ma sant kenn parce que li ñu def seen bopp lañ ko defal amul kenn ku ma siy bàyyi. parce que gis naa ni ñu ci taxawee. igir Jalle Birama Thior tamit xam nañ tamit parce que ñoom si man lañ bokk waaw muy yëmbal bii xam nga boo yëmbal maa ngi koy encouragé Thiar yëmbal maa ngi koy encouragé di ko wax làmb noonu la demee Mbengue Mboro maa ngi lay félicité di xam ni làmb noonu la gën a la tegaat sa tànk gën a góorgóorlu xam ni Thiaré yi Ramdaan gépp ñu ngi sa ginnaaw waaw les pro bi nag aw ma seen fay ñoom Jean xam nga di sant yaa xari Aline Fall moom jël na séddale gars yi mu doon liggéeyal muy mafia CFA bi patt bi xam nga waaw xeer gi xam nga mooy loolu ñoom nañ xam ne tamit Aline Fall ndam rek moo ko taxoon jóg lépp lu ñu def wala ñu waxtaan ko rek ndam moo ñu tax a jóg pël bu rafet maa ngi kontaan ci groupe yëpp Basirou Koyate di la wax joyeux anniversaire xam nga longue vie à toi xam nga waaw xam nga maa ngi kontaan ci yow Modou Baye Fall xel comme automobile sama doomu ndey nga mooy la Ron Bangoura waaw moom xam nga maa ko jàngal bëri bàyyi loo ko bëri indiwaat sama fils la maa ko sama doom la Modou Baye Fall waa jeune amateur bàyyi ma leen Baboy waa Samet campénal xam nga bàyyi ma kenn muy ñoom Ibou Ndaw Baye Sidi xam nga ñoom ñëpp long xam nga amu si waaw yaa courir waaw xam nga waaw Samsam 1 Samsam 3 ba Sicap Fass Mbedd Fass Boune oh Moussa le maire ku mën doo Fall mais rabax samedi yaa ko moom rabax waaw rabax nag mooy la waaye nag laata album waa xam nga waa BDP dañuy pare ba benn laata album le 17 décembre bi la war a génn. waaw xam nga doomu dëkk bi kontaan na ci yéen les pro bi xam nga seen liggéey rafet na. rabax bi nee na ñàkk bu xewlee day rabax. waaw waaye du ma ko bëree de léegi damay yëngal ni xam nga gars yi loolu ñu xamee xam nga. Sita waa bëgg naa ñëpp Aline Fall ak waa Kër ma. bilaay walaay maa ngi kontaan baax a baax. waaw jaa ngeen jëf bokk internet Baol TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ni ma ko faral di waxee rek nee naa leen lépp Sénégal la. Kewel ak ñàkk jëriñu ñëpp benn lañ ndam li génnul Sénégal di encouragé ki nga xamante ne mooy Kewel di félicité ñàkk jëriñu lamb moom nee naa la faaw kenn dem kenn toog tey nag yàlla ñàkk jëriñu la àndal di ñaanal suñu champion yëpp jàmm képp kuy takk ngemb rek maa ngi lay ñaanal jàmm tay siir dooley poos dooley biir rawatina suñu mbokk diaspora bi ak ki nga